أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam ngeen ni jamono bi nu toll noo ngi toll woon ci waxtaane qissab sayidina Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. sunu darsu tey mi ngi tàmbulee ci lay wi Ibrahima doon joxe ci yàquk ci wéradik yàlla yu bari yi ñu doon wut. mu mel ni boroom xam-xami histoire yi dañuy jàngale ni jamono bi sayidna Ibrahima juddoo ak jaww ji mu doon dund, nit ña dañu doon jaamu jant bi, di jaamu weer wi, di jaamu biddiw yi ni ñu doon jaamu xiram yi. Ibrahim alayhi salaam yàlla def mu gëm boroomam wéetal ko. mu daan defit du bàyyi benn occasion bu koy romb te du dana waxanteeg nitam ñooñi, werante ak ñoom, dàggoonte ak ñoom ci yooyu yi ñuy jaamu ngir jox leen aw lay ci ni lii ñuy jaamu du ay yàlla. bokk na ci werante waxante yi mu waxante woon ak ñoom di ci leeral yàquteg jaamu ay biddiw ak jant bi ak weer wi, ak di leen feeñalal ne ki nga xam ni moom lañu war a jaamu ci dëgg mooy yàlla képp. ci loolu yi ci la suma boroom di waxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku nettali xisab sayidna Ibrahim ci digganteem ak ñooñi ni ko wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu lafilin. aaya yi dafa mel ni yu bare ngi ci yuñ ci war a mën a dégge. am na ñu ni ginnaaw bu mu génnee ca xuntima la waxanteeg ñoom loolu yi, waaye Ibnu Kasir daf koo dàq. wax na ni aaya yii daal li ñu ci dégg ñun mooy waaraate bi mu ci waaraate ci mbiri biddiw yi waa Harraan la ko doon waar, ndax ñoom dañu daan jaamu ay biddiw ak jant bi ak weer wi. Ibnu Kasir loolu la wax, dàq it waxi ka wax ni ba mu génnee ca xunti ma ba muy doon gone la ko waxoon. wala Ibnu Kasir dàq na ko. waaye wax na ni waa Baabila dañu daan jaamu ay xiram, ñoom la Ibrahim doon waxanteel ci xiram yi ba mujj dammute ko. wax na ne Baabila ay xiram lañu doon jaamu waaye jaamoo ñoon ay biddiw. loolu kon gisinu Ibnu Kasir la, waaye man nag maa ngi sukkandiku ci wax ji wax ni Ibrahim aw nitam muy kaldaani yoona yi te ñooy waa Iraq dañu daan jaamu ay xiram, waaye noonu it dañu daan jaamu jant bi di jaamu weer wi di jaamu ay biddiw. wax ji wax ni ñaari yépp lañu boole woon di ko def
man moom laa gën a dëgëral, ndax nit ki boo xasee ba wàcc aw yoon ba yett ay dénk di ko jaamu war naa mën a gis jant bi wala weer yi wala biddiw yi ñu yenu ci moom maanaa ba mu boole leen ci di leen jaam. te it xam-xamu anthropologie te mooy ñiy gëstu jeexit yi amoon di sukkandiku ci gëstu ay yax ak kaangi bopp yi ak doj yi, ñoom saxal nañu ni ci jamono Ibrahim jaamu weer wi lu amoon la ci dëkk ba ñuy wax Or te mooy dëkkub Ibrahim. nee na ñu ngi ko daan tudde naanaar. xam-xamu anthropologie saxal na ba tey ni jant bi daa wees na ko jaamu jamono booba, daan ko tuddee Shamas. waaye naka noonu it jamono booba daa wees na fa jaamu ay biddiw ba ci gënoon a siiw mooy az-Zahra, ñu daan ko wooye Ishtar, ak biddiwu al-Mirrikh ñu daan ko wooye Mardukh. mu mel ni lii moom lañu alxuraan di nettali kon ñuy tafsir aaya di wax ni guddi gi bi mu agse demee ba jant sox Ibrahim dafa toog ci biir mbooloo ñuy waxtaan di léeb seeni léeb. Ibrahima gis ab biddiw, benn ci biddiw yi dox am nañu wax ni biddiw bu ñuy wax az-Zahra la, mooy biddiw bu leer bi nañ. Ibrahima dégtal mbooloo mi toogoon ngir bëgg ñu jàpp li muy wax, ngir bëgg leen a jay bañ mën a déglu lay wii mu leen bëgg a wax. lay wi mu leen bëgg a jox ci ne yàlla képpay boor la bëgg ñu déglu ko, moo tax mu wax ni hada rabbi. di leen man de biddiw bii moom mooy sama borom. waaye borom xam-xam yi tafsir yi ñu ci bari dañuy wax ni ba mu koy wax du caagee ni dafa jàpp ni mooy boromam mbaa mu jublu woon a làmbutu, déedéet, waaye daf leen jublu woon a jay, bëgg ñu bàyyi xel li muy wax, bëgg ñu rekk new tarkam ngir ànd gum ànd ak ñoom ca lañ nekk. mu ni hada rabbi, lii man mooy sama borom, te bu mu koy wax mbooloo ñu koy dégg. waaye lam jublu lépp nag bëgg ñu déglu ko ngir mu won leen yàqu teg ni li ñuy jaamu dara wéru ci. waaye ba mu gisee biddiw az-Zahra ne lii mooy sama borom, biddiw bi bu gàtt la am, daal di suux. Ibrahima daal di wax ñi ko wër ne man day waay gëm yàlla boo xam ne day feeñ ak nëbbu daal du sama mbir, daal bëgguma yàlla joo xam ne day feeñ tey boo ëllëgee mu nëbbu, mooy laa uhibbul aafiliin. mu doon yoon wu xereñ wu mu tànn moom Ibrahim, ndax ñëwul rek xeebal leen seen yàlla ya ñuy jaam, ñëwul rek xeebal leen seeni pas-pas ci njëlbeenu mbir mi, ndax bu ñëwoon rek ni tell ni leen li nekk du dëgg, dañu koy daw xuloog moom, yëf yi jaxasoo mu jeex, dara du lijjanti ko. waaye daf leen a wan dëppoogum dëppoog ñoom, àndagum ànd ak ñoom ci seeni gis-gis. loolu mooy tax seeni xel mën a dal bañ mën koo déglu normal. lu mag ñi daal dañuy wax ni gone boo ko bëggee jubbanti dangay ànd ak moom ba ca poma muy for sax nga ànd ak moom ca poma, boo demee ba ci biir nag ba mu wettalikoo la ci nga koy mën a jubbantee. loolu façon yarin la wu xereñ boo xam ne mag ñi daal dañ ko jëfandikoo. waaye kon lam jublu woon lépp rek mooy wan leen ni leen maa yéen a ànd ba seeni xel ñu mën koo jox seeni xel, jox ko seeni nopp, ngir la yim bëgg a wax wan ngi leen bëgg a wan ni leen yàlla yii du dara mën a feeñ.
loolu mooy première yoon. ñaareelu yoon ba Ibrahim toogati ak ñeneen ñu bokk ci nitam ñooñi weer wi fekk mu fekkee leer nañ mu daal ne andi waaye ba ma jàppoon moom booba daa tuuti woon waaye bii ko ëpp te moo ko ëpp leer kon bii mooy sama borom la jàpp naa bii mooy sama borom la waaye lépp nag mi ngi ko def rek ci place bi ma waxoon léegi muy bëgg leen a wan ni leen li ngeen nekk dara wéru ci waaye weer wi dem tuuti daldi suux mu daldi cay teg ni la illam yahdini rabbi la akunanna min al qawmi dallin sama borom de bu ma gëndiwut danaa réer baat bii mu wax rek ni sama borom bu ma gëndiwul dinaa réer borom xam-xam yi dinañ wax ni dégg nañ ci ñaari mbir ba ci jëkk mooy dàq na jàmm gi ñuy jàmm weer wi ci ni moom du yàlla dugalaale na ci it ci ni leen weer wi ngeen di jàmm ku koy jaamu rek ku réer la danañ ci dégg ni lii du yàlla te ku koy jaamu réer nga danañ ci dégg it ni am na beneen yàlla bu am buñ war a jàmm la in lam yahdini rabbi la akunanna min al qawmi dallin waaye bisu ñetteel bi jant bi fenk mu waxati ñam toogal ni leen lii mooy sama borom ndax bii moo leen ëpp nag moo ëpp yee jàll waaye ginnaaw bu jant bi suuxee ginnaaw bu jant bi soo mu dal di déclaré nag li mu bëgg a déclaré te mooy dañ ci yooyu ñuy jaamu yépp ginnaaw ba mu ci dañee it wax leen ni leen man nag sama jëmm jébbal naa ko sama borom ci ak jaamu te fas naa yéene dutuma ko boole ak dara kon Ibrahim foofu la jaar ak nit ñi ngir won leen pas-pas bi mu leen bëgg a jàngal muy yàlla ji nga xam ne dem na ba yëg ko ci xolam yëg ko ci xelam yëg ko ci mbindeef yi ko wër yépp ba xelam dal ci mu yëg moom Ibrahim ni yàllaa ngi jàpp ci loxoom di ko wommat ci aw yoon léegi nag bi mu yëgee yëg boobu moo waral mu ñëw ci aw nitam déclaré leen bàyyi yële déclaré leen ak jàpp yàlla waaye ñoom dañuy taxaw di werante ak moom ak di ko xamal ya dina ko nag nga tey nag ndax yàlla yii ngay daldi ragal nañu lor ju mag fekk la ci la alquran di wax ni wa haajjahu xawmu qaala atuhaajjuuni fillaahi wa qad hadin ndax da ngeen di weranteeg man ci yàlla te moo ma jubal yëg naa ne moo jàpp ci sama loxo ubbi sama gis-gisu xol xamal ma boppam man de duma mën a ragal li ngeen di jaamu te yéen tiitu leen ni yéen a ngi bokkaale yàlla wa kayfa wala axaafu ma tushrikuuna bihi illaa an yashaa rabbi shay'an waaye nag lépp mu yóbbu ko ci coobare suñu borom rek ak kaaraange yàlla ak sàmmum yàlla ñu leen daal duma ragal ci seen yàlla yi dara te wóor na ma ni dara mënuma jot lu dul lu soob suñu borom tabaaraka wa taala te yàlla mooy ki nga xam ni xam-xamam daj na lépp mu dëpp ni waaw nan laay ragale yii ngeen di jaamu te yéen a ngi bokkaale yàlla te tiitu leen ci bokkaale gi ngeen di bokkaale waaw yéen ñii di boole yàlla ak yeneen yàlla man maa war a tiit wala yéen a war a tiit man maa war a am xel mu dal wala yéen ñii di bokkaale yàlla yéen a war a am xel mu dal fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun waaye mu mel ni bi mu weranteeg ñoom ci noonu suñ borom moo tontu ni ñi gëm alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumu lamnu wa hum muhtadun wax yàlla suñ borom wax ni ñi gëm sellal seen diine jox ko yàlla ngëm googu yi duñ ci jaxase ak bokkaale ci jaamu duñ bokkaale yàlla ci ak topp duñ bokkaale yàlla ci ak jublu ñu ñi dey ñoom danañu am kóolute
te mooy ñi nga xam ni ñoo war a am dal xel te ñooy ñi jubit suñu borom ni loolu mooy sunu lay ñu jox ko Ibrahim mu yayee ko aw nitam nun nag nooy yëkkati darajey ku nu soob waaw kon lay woowi mooy lay wi suñu borom yenkiwal Ibrahim ngir mu naax saayal ci lay ñi ñëw ngir werante ak moom wan na leen ñàkk solo liñ nekk wan na leen ni yàlla yii ngeen di jaamu mënuma lor ci dara bu neexul suñu bopp danañ dégg ci aaya bi ni ñoom weddi wuñu woon yàlla définitif waaye nag dañoo wutoon ay yàlla di ko boole ak yàlla di ko bokkaale ak yàlla moo tax Ibrahim bi mu leen nee ki sellal ak jaamam jox ko yàlla du ragalaat ku dul yàlla waaye kay boole yàlla ak leneen bu tiit dee am moo gën a yey ci tiit moo tax bi mu leen waxee lay wii ko suñu borom yenki wala seeni lay yépp daal di rot aw layam daal di kawe moom Ibrahima mu yëkkatiku ci kaw mbooloo moom yi yëkkatiku na ci seen kaw ci wàllu pas-pas kawe na ci seen kaw ci wàllu lay waaye kawe na leen nit ci place bu ko suñu borom teg te noonu la yàlla di yëkkatee képp ku ko soob te lépp nag mu def ci xikma te mooy ak xereñ ak xam inna rabbaka hakimun alim ibnu jarir mi ngi nett li jële ci abdullah ibnu idris wax na ne aaya bi ba mu wàccee alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm aaya bi mu wàccee dafa diis lool ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne ana kan ci nun moo tooñul boppam waaye yonente bi ni leen aaya bi kat demewut ni ngeen koy jorte waaye al zulmu mooy ashirk tooñaa ngi gis suñu borom di wax mooy bokkaale xanaa déggu leen wax ji Luqmaan wax ni yaa bunayya di waxanteeg doomam ne ko yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim ñun xanaa déggu leen aaya bi Luqmaan di wax doomam naa ko yow sama doom bul bokkaaleeg yàlla ndax bokkaale ak tooñ gu mag la kon walam yalbisu imaanahum bi zulmin mooy jaxasewuñ seen ngëm akuk bokkaale ay bi shirk gannaaw bu Ibrahim joxe lay yooyu ba mu leer suñ borom mi ngi tudd may yi mu ko may moom Ibrahim ci sababu pas-pasam bu wér boobu ak tawxiid bu leer boobu ak ngëm gu dëggu gi suñ borom mi ngi tudd may yi mu ko may di wax ne wa wahabnaa lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna nu may ko isxaaqa ak yaqub ñoom ñëpp nag jubal nañu leen wax ni wa nuuxan hadaynaa min qabl nuux moom gindi woon nañu ko bu yàgg wa min dhurriyatihi daawuda wa suleymaana wa ayyuba wa yusufa wa muusa wa haaruna wa kadhalika najzil muhsinin suñu borom mi ngi wax ne bokk na ci sati Ibrahim daawud ak suleymaan ak ayyub ak yusuf ak muusa ak Haarun waaye mu wax ni noonu nii nag la ñuy faye way rafetal yi kon ab luwaa la ko def boo xam ni képp ku jaar ci yoonu rafetal sunu borom mi ngi lay xaar ak may yu mel ni yii mu ko may te mooy defaral la sa jëmmi bopp defaral la sa xolub bopp waaye defaral la it sa njabootul bopp defaral la it say sët wa kadhalika najzil muhsinin loolu ci ne wa zakariyaa wa yaxya wa isa wa ilyaasa kullum min as-saalihin andi na Zakariya teg ko ci ak Yaxya ak Isa ak Ilyas ne ñoom ñëpp ñu baax lañ wa Ismaila wal Yasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin wa min abaihim wa dhurriyatihim wa ixwanihim wax ne ñoom ñëpp tànn nañ leen ak ci seeni baay tànn ci seeni njaboot ak seeni mbokk wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim ne ñu tànn leen jubal leen yoon wu njub dalika hudallah
yahdi bihi man yashaa min ibaadihi daal ni lii nag mooy njubug yàlla gi nga xam ni day seet ñu ko neex ci ay jaamam mu jubal leen mu gindi leen ci waaye nag walaw ashraku la habita anhum ma kaanu ya'maluun waaye nee na di buñ bokkaale woon nag lépp lu ñu doon def di yàqu ndax benn boroom xam-xam buy misaal ak bokkaale di ko leeral di wax ni bokkaale ni muy yàq jëf ni mel ni mën ngaa fab benn kaasu soow njar ci ndox mu bari du tee mu neex du tee rek bu njarum soow lay doon waaye saa boo faboon benn toq essence képp toqal ko ci kaas boobu tuur rekk ci des da ngay yàq lépp. am na kenn ci borom xam-xam yi ku firee walaw ashraku la habita anhum ma kaanu ya'maluun mu firee ko noonu kon ñu dugg ci daje gi Ibrahim daje woon ak Namruuz Seydina Ibrahim daje na ak Namruuz ibnu Kanaan Namruuz dafa doonoon buur ci jamono Ibrahim Namruuz daf daan woote ak yàlla di woote ni yàlla la li mu daan woote ak uluhiya ñu wax ko ni ko Ibrahim am na xale bu feeñ fii ci sa biir moomeel gi mi ngi woote jaamu beneen yàlla bu dul yow bi ñu ko waxee mbirum Ibrahim Namruus yónnee ñu wooyi ko mu mel ni bi mu ñëwee ba jàkkaarloog moom waqante wii alxuraan nettali nu moo dox seen diggante moom la alxuraan di wax ne alam tara ila alladi xaaja Ibrahima fi rabbihi an aataahu llahu almulka iz qaala Ibrahimu rabbiya alladi yuhyi wa yumiit qaala ana uhyi wa umiit qaala Ibrahimu fa inna allaha yaati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib fa buhita alladi kafar wallahu laa yahdi alqawma alzalimin kon aayat mi ngi wax ni mi ngi wax yonente bi ni ko ndax xamoo xibaaru ki doon weranteeg Ibrahima ci uluhiyatullahi wa wahdaniyati di weranteeg Ibrahima ci weetu yàlla ci ak yàlla daal ni ko sababu werante boobu mooy jëmm jooju yàlla daf ko jox ak nguurug àdduna te nguurug àdduna googi mu ko jox moo ko yóbbu ci waru nguurug àdduna googu suñu borom jox moo sabab mu rëy rëylu ci kaw ate yàlla yi nguurug àdduna googu suñu borom jox moo sabab mu yéemu ci kàttanam buur ba bi suñu borom jox nguurug àdduna moo laaj Ibrahim meloy yàllaam ji muy woote Ibrahima tontu ko ni ko mooy kii dundal di rey ni ko mooy kii sos ak dund mooy kii amal ak dund mooy kii rekki ak dund ci nit waaye buur bi waru gim waru ci kàttanam daal di tontu Ibrahim ni ko loolu man mën naa ko ndax ma itam dinaa rey danaa dundal danaa rey Ibrahima ni ko loolu noo koy defe buur bi ni ko damay jël ñaar ñoo xam ne dañ leen a àtte ba war leen a rey su ma reyee kenn ki kooku rey naa ko su ma jéggalee ka ca des mel na ni dundal naa ko loolu mooy may itam mën na maa rey mën na maa def ana uhyi wa umiit waaye wax jooji ku ne xam na ni lay wu yàqu la werante képp lay indi mu gudd wudul amub yamukaay ndax moom ci jëmi boppam bu doon xam dana xam ni dund gi tax ñuy wax mooy sos ak dund gu amutoon waaye rey nit bàyyi kee loolu bokkut ak dekkal bokkut ak amal ak dund bokkut ak yuhyi wa yumiitu ji suñu borom di wax moo tax Ibrahima guddalul werante woowu dafa daal di jaar ci beneen yoon ngir dagg werante bi ngir teel koo jeexal Ibrahima ni ko waaw baax na léegi yàlla mii sama borom jant bii ngay gis moo koy jële penku di ko yóbbu sow léegi bu fekkee yow itam am nga kàttanu rey ka dekkal di diir mbagg suñu borom léegi jant bii fexeel ba jële ko sow yóbbu ko penku mooy fa inna allaha yaati bi shamsi min al mashriq faati biha min al maghrib
waaye ba mu waxee loolu mu daal di gën mu daal di loom fa buhita alladi kafar mu ni ko waaw léegi ngi woote nga ni mën ngaa rey mën ngaa dekkal léegi feeñalal sa kàttan ci soppi doxiinu jant bi léegi jant baa ngi jóge penku yow wëlbati ko mu jóge sowwu léegi loolu ba mu ko waxee nag mënatu ca dara dafa daal di loom di log-logal kon aaya yii suñu boroom wax ci alxuraan leeral na woote gi buur boobu doon woote ak uluhiyya di woote ni mën naa dundal mën naa rey mel ni day wooteel boppam ak yàlla waaye loolu ñun danañ ci dégg rek ni alxuraan jamono bu ne science day ñëw ña ko weddi woon it jamono bu ne ñuy trouvé ci science luy dëggal ni alxuraan wax yu la bu jógee ci suñu borom ndax jamono bi ñu toll ci musée bi ñuy wax Ashmole ci Angleterre dañ faa bind turi famille yi nga xam ni ñoo doon àtte Baabila ginnaaw Walma alluwa yi nga xam ni dañ ko faa denc te ñu ngi ko jële woon ci jeexiti yiñ gase ci suuf te mooy xam-xamu anthropologie bi ma doon wax léegi jeexiti yiñ doon gase lañ jël analyser ko nattu mbind yee ca nekkoon ba gis segg turi buur yooyu lañ ca bind ca alluwa yooyee mooy buur yi dañoo wàcce ci asamaan ñëw ci kaw suuf ngir àtte ko ginnaaw bu ko yàlla laabalee mbugal ña fi doon yàq ba laabal ko ci yàq-yàq yi la fi wàccee buur yi daal ne buur yi ay yàlla lañu yu jóge ci asamaan yoo xam ne dañu leen a war a jaam dafa war ci njaboot yi ñu di leen jaam loolu mi ngi nekk ci téere ba tudd Ibrahim abul anbiya te Abbas oustaz bi ñuy wax Abbas Mahmoud al-Haqaq taalif ko moo indi xam-xam yooyu ñi ngi nekk ci ñu ngi ko jëlee ci musée Britannique musée bu Angleterre bu ñuy wax Ashmole kon loolu ginnaaw buñ gëstoo ñoom seeni jeexit bay wax rek dafa mel ni dañuy ñëw di dëggal si alxuraan ji yàlla wàcce woon ci yonente bi te ñu weddi woon naka noonu Ibrahim ci histoire am ba tey kàttanu yàlla ci dekkal way dey gëm bis penc ak gëm ni lu nit def ci aw yiw mbaa aw ay sunu borom dana ko fay bu bés boobee ak gëm ni yàlla mboolem ñi dee dana leen dekkal loolu dafa bokk ci ponki pas-pas wu islaam ponki pas-pas yi yàlla yónni woon yonente yépp sax gëm bis penc def cee bokk Ibrahim amoon na kàttan amoon na lool ak ngëm ci ni sunu borom am na kàttanu dundal ñi dee yowmal xiyaam dekkal leen am na gëm-gëm ci ni sunu borom am na kàttanu dekkal leen waaye li mu doon sàkku ci sunu borom mooy mu jox ko misaal muñ mën a yëg mu jox ko misaal ngir loolu gën a dalal xelam gën a dëgëral ak xolam ci ngëm-ngëmam boobu waaye sunu borom nangul na ko càkkuteefam loolu mu sàkku won ko kàttanam ci ni muy dekkale lu dee loolu yi xissa boobu moom doon sunu borom di nettali alxuraan di wax ni wa is qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyil mawta ni nga wax yonte bi ni ko fàttalikul wala fàttali leen bis ba Ibrahima waxee ni yow sama boroom won ma nan ngay dekkale way dey sunu boroom ni ko awalam tu'min qaala awalam tu'min qaala bala walakin li yatma inna qalbi xanaa gëma mu ni ko axakay waaye dama bëgg a dalal rek sama xol qaala fa xus arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayk summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a summa ad'uhunna yaatinaka sa'ya wa'lam anna allaha azizun hakim ay ku ko seetantal dana gis ni Ibrahim sikkut ci gëm kàttanug yàlla ci dekkal way day yawmal xiyaam waaye dafa mel ni daf doon sàkku rek aw melo
woo xam ni melow yaqiin lay doon mu laaj suñu borom ni ko nan ngay dekkale way dey laaju ko ni ko ndax da nga dekkal way dey kayfa tuhyil mawta la ko wax waaye niwu ko hal tuhyil mawta naka nga koy dekkale la ko laaj waaye laaju ko ndax da nga leen dekkal kon laaj bi laaju nit la ku bëgg xelam dal ku bëgg dalal xelam ci mbir ku bëgg te bañ am benn sikk ci mbir lan la ko suñu borom tontu suñu borom daf ko wax ne ko jëlal ñeenti picc yor leen téye leen ba xàmmee leen bu baax nga rey leen daggati leen boo leen daggatee def leen ay saam doj wu ne nga xam da ngay rey picc yi ñeenti picc yi da nga leen di rey daggati leen def leen ay saam fu ne nga saam fa dara ci ñeenti doj woo leen nag boo leen woo danañ ñëw danañ la wuy si bu gaaw yii di naaw yii di dox te xaaj bu ne dana jóge fa mu nekkoon dem tafu ji ca picc moom bokkoon ba picc moom doonaatuñ picc ànd ak du xam yépp ñëwandoo boo leen xoolaate ñu mën naan dara lu ci sikk ku yàlla suñu borom tegal ci Ibrahima ni ko na nga xam ni yàlla tëlewul dara te ku amul xerañ la alfaxru raasi day wax ni li ñu jublu ci tudd misaal mi liñ ci jublu mooy joxe misaal mu leer ci ni ruu yi di delloo ci yaram yi ci yomb ci ni mu yombee suñu borom muy lépp benn baat lay doon lay lijjanti ko buñ jógee ci loolu ñu dugg ci gàddaay gi sunu maam Ibrahima gàddaayoon dem Saam jóge Saam dem Misra jógewaat Misra delluwaat Saam sax fa di fa dund loolu la sunu borom di nettali ci aaya alxuraan bi ñuy bëgg a jàng fa aamana lahu luutun wa qaala inni muhaajirun ila rabbiya innahu huwa al azizul hakim wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquuba wa jacalna fi durriyatihi nubuwata walkitaaba wa aataynaahu ajrahu wa innahu fi laaxirati la min alsaalihin waxaat ci beneen aaya ni wa najjaynaahu wa luutan ila al ardi allati baarakna fiiha lil aalamin wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquuba naafila wa kullan jacalna saalihin kon suuf si nga xam ni moom la Ibrahima gàddaayoon jëm mooy suufu Saam Ibrahim dafa sax ab diir ci dëkk boobu ñuy wax Xaraan fa la dence soxna doomu baayam bu ndaw la denc ku ñuy wax jigéen ji ñuy wax Saara waaye taxul nag mu am fa ak yaatu rek xolam neexul ci dëkk boobu daal ngir waa dëkk bi wuy si wuñu woote bi ñu néewa ko ci wuy si muy Loot ak ñeneen ñu néew loolu moo sabab mu dogu ci gàddaaye ci dëkk boobu yi kon li sabab gàddaay gi kon mooy ñàkk guñ ko ñàkk wuy si waaye ak noonu gu tar guñu ko noonu gu dox diggante Seydina Ibrahim ak ñi ko gëm ak jaamukati xiram yi mu dal di dañ ci ñoom ba set dal di leen di wan ginnaaw moo tax suñu borom tagg na ko ci sababu ci taxawaayam boobu mu taxaw ak soññ it jullit yi ci ñu roy ko ci taxawaayam boobu moom Ibrahim mooy dëkk ba mu nekk di fa woote tawhiid boo gisul lum xam mu gàddaay bàyyi leen fa te dañce way jaamu xiram yooyu moom la suñu borom wax ci alxuraan diggal jullit ñu leen qad kaanat lakum iswatun xasanatun fi Ibrahim walladina maahu id qaalu li qawmihim inna buraa'u minkum wa mimma tacbuduuna min duunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xatta tuminu billahi waxda moo tax suñu boroom dafa wax jullit ñi leen Ibrahim na doon seen royteef moog ña ko gëmul
Ibrahim na doon seen royteef mook ña ko gëmoon, ndax dañoo wax seenu nit ni leen dañ nañu ci yéen dañ ci lépp lu ngeen di jaamu lu dul yàlla, weddi nañ leen ak mbañante it moom lañ fas yéene doxal suñu diggante ak yéen akuk noonu li feeg ngeen di gëm yàlla te wétal noonu. kon bi mu dañee ci mbooloo moom yi la daldi ànd ak ñi ko gëm moom Ibrahim mu gàddaay dem suufu saam moom la ñuy tuddee suufu Kanaan. foofu la sax ab diir, waaye ba mu fa daataan yàgg suuf si am bekkoor bu fa wàcc, am xat-xat yu fa wàcc, ab xiif bu tar wàcc fa. loolu moo sabab Ibrahim toxowaat suufu Kanaan suuf si tam mooy suufu Palestine, ànd ak waa këram ngir sàkku ji wërsëg ak ngir sàkku ab dund ak ngir seeti fu am ñax fu ak juram mën a dunde. loolu moo sabab mu jóge ci suuf soosi moom Ibrahim jublu Misra. Ibrahim bi mu demee ba dugg suufu Misra, benn bis mu ànd ak Saara, waaye ñu dem ba dugg ci benn dëkk boo xam ni benn buur bu topp bakkanam moo fa nekk. ñu dem ca buur ba ni ko xam ne góor gu ñëw fii gu ànd ak jigéen ju rafet. buur ba yónnee ci Ibrahim, ba mu ñëwee mu laaj ko ni ko kii nga àndal ko mu ni ko sama mbokk la, sama rakk la walla sama mag la. ba mu waxee ne sama mu ni ko andil ma ko. Ibrahim dem ci Saara ni ko fii man rek maa yow noo fi ay jullit, maa yow képp noo fi ay jullit, te buur bi laaj na ma xamal ko ni ko sama rakk nga. bul ma weddi nag boo demee, xamal naa ko ni ko sama rakk nga, boo demee bul ma weddi. daal ni ko nag demal wujji. bi Saara demee, buur bi jóg jëm ci moom bëgg koo laal, bëgg a jëfandikoo ci moom ñaawteef ci force, waaye sunu boroom jàpp ko mu mel ni loxo bi dafa sem, di tàmbale ci loxo bi ba ci mbagg ma lépp woo koŋ. mu ni jigéen ji ñaanal ma yàlla duma la lor. bi soxna si muy Saara ñaane yàlla ba loxo bi melaat na meloon, mu jógati jëmati ci moom, la ko daloon dalati ko, loxo bi woowati. dañoo wax ni Saara bi muy dem di wujji dafa ñaan suñu borom ni ko man de xam nga ni soxna sa yonent laa, ku fas yéene sangewu laa, fasuma yéene seq kenn dara lu dul sama borom kër. maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu buur bi. ñaan googu yi moo sabab bi buur bi yëkkati loxo mbëgg koo laal képp, loxo ba mel ni dafa sem te muy paralysé ba ca mbagg ma. ku ne ñaanal yàlla, ba mu ñaanee loxo bi dellu fa mu nekkoon, mu bëgg koo laalati, mu defati nam defoon. ba mu ko defee ba muy ñetti yoon, la woo kenn ci dag yi ni ko yow andiloo ma nit, seytaane nga ma andil. delloo ko, daal di koy jox Hajara ab jaam ni ko yóbbaaleel kooku ba demee mu di la liggéeyal. xaj na cër bi mu gis mu am ko ci sunu borom moo sabab mu yëkkati Hajara jox ko ngir mu di ko liggéeyal. Saara bi mu ñëwee ci yonent Yàlla Ibrahim mi ngi fekk muy julli, waaye Ibrahim fekk moom itam bi Saara demee mi ngi ñaan yàlla. am na sax riwaayaat yu nett leen suñu borom def ko kasfu, muy jàkkaarloo moom di ko seen ngir xelam mën a dal ba mu xam ni dara lu ñaaw buur bi defu ko ci njabootam gi. waaye mu dal di junju Saara ni ko lan la, lu xew? mu ni ko yàlla fegal na ma pexem kàccoor bi, tey jox na ma Hajara ngir liggéeyal ma, may na ma ab jaam, ab jibir. noonu Ibrahim bi mu saxee ab diir ci Misra, noonu dafa bàyyi ko delluwaat Palestine ànd ak soxnaam soosi ak jibir boobu yi muy Hajara. Loot ci taalibeem yi ko gëmoon la bokk. ci ndigalul Seydina Ibrahim ci la toxoo dem ci suufu Góor, di ko wax Góoru Zuxra. wàcc ci dëkk bu ñuy wax Sadom. Sadom nag boobu mooy
ndeyi dëkk yooyu yëpp ci jamono boobu ndax dëkk bu mag la woon. waaye nag waa dëkk ba ay kàccoor lañ. yàlla wax yu Ibrahim ci bi mu ñëwaatee Filistin ne ko suuf si sépp danaa ko def ci sag moomeel ak moomeelu say kuutaat sa gannaaw ba mujjug jamono ba ca mujjug jamono. ñi ngi wax ne dafa am benn kuréel ci ay bandi yu ñëw dal ci kaw Luut nangu alalam jàpp ko. Ibrahim bi mu ko déggee la yóbbu benn arme boo xam ne mat na 300 nit xeex ak ñoom ba xett li sowee Luut moomuy nanguwaat alalam yañ nangu woon delloo ko dàq leen nag ba ca penku Dimashq. ba mu demee ba penku Dimashq mu def foofu benn base ci dëkk béréb bu ñuy wax Barza. ginnaaw ba mu fa amee ab diir la dëpp delsiwaat ci suufam buuri dëkk yépp dajeeg moom gën koo màggal dolli seen worma seen diggante ak moom gën koo toroxlul gën a yokk teraanga seen diggante ak Seydina Ibrahim. juddug Ismaayil alayhi salaam kon day mel ni xisab Seydina Ibrahim kenn mënu koo tudd ba mu jeex te tuddaale woo ñaari doomam yi muy Ismaayil ak Ishaq. moo tax ñetti ñooñu lañuy boole ci benn xissa bi bu jeexee ñu andi xisab Luut ndax moom itam moo ci sës ndax ab taalibeem doon bu ko gëm yàlla def mu def ab yonante. kon xissa Ismaayil ci la ñuy dugg ak juddoom ak fi mu jaar. waaye ñoom ñaar ñooñi muy Ismaayil ak Ishaq daanaka kenn amu ci xissa bu beru bu alxuraan nett li ba mat sëkk. ñu ci ëpp la leen di tudd ci biir tudd gi muy tudd seen baay Ibrahim. moo tax kon dañuy dugal xissa Ismaayil ci biir xissab Ibrahim alayhi salaam. Ismaayil ab yonent la bokk na ci yonent yi alxuraan tudd. suñu boroom wax na ci alxuraan ni waskur fil kitaabi Ibrahima waskur fil kitaabi Ismaayila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya. ginnaaw bu mu tuddee xisab Ibrahim ak baayam ba noppi tudd na ay yonent ba tuddaale ca Ismaayil ca suuratu Maryam ni yonent bi waskur fil kitaabi Ismaayila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya. wooteb Ismaayil boroom xam-xam yi dañuy wax ni weesu wutoon giiri arab yam nekkaloon yam doon dund ci seen biir la doon woo ci diina jëm nekk. waaye liy tàmbali xisa Ismaayil mooy Ibrahim dafa dem ba xeemem doom lool ba ñaan ko sax suñ borom ñaan suñ borom doom ju baax ni ko rabbi habli min as-saalihiin. te booba Saara mag la bañ ñàkk ci moom yaakaar ni war naa mën a am doom mu mel ni dafa yëgu Ibrahim boobu moom itam muy ñàkkuk doom gi metti ko metti ci moom Saara mu wax Ibrahima ni ko yàlla ginnaaw xañ na ma doom dama jàpp ni danga war a jël sama jëbër bi denc ko muy Haajara ndax lee yàlla wërsëgal la ci doom. te booba Saara mag la te it dafa jaasiroon maanaam amuñ ci moom yaakaari doom daal kenn yaakaaritul ci moom doom. bi mu ko waxee loolu Ibrahima denc Haajar mu ko dencee yàlla dogal ci moom Ismaayil moom la biibal bi di wax ca safru takwin di wax ni Ismaayil dégg naa li nga ci wax. mu mel ni yàlla day wax ak yonent Yàlla Ibrahim ni ko Ismaayil dégg naa la nga ci wax waaye danaa ko barkeel danaa ko yëkkati danaa ko baril ak njabootam. dana am fukki doom ak ñaar yoo xam ñëpp ay kilifa la ñuy doon danaa leen def
ñoom doomam yooyu ñu doon aw xeet wu mag ma nga ca al asxaax. dafa mel ni lii ab junj la woon ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. fukk ak ñaar ñooñu muy wax it mooy xulafaa ur rashidona yi dañ leen wàññi bañ mat fukk ak ñaar, ndax loolu am na ci benn xadis bu Abdul Malik ibnu Umayr wax jële ko ci Jaabir ibnu Samura mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni fukki amir ak ñaar danañ nekk ci sama xeet wi. bi mu waxee loolu nag daal di waxaat beneen baat boo xam ne dégguma ko. nee na ma laaj sama baay ni ko lu yonente bi wax mu ni dafa wax ni ñoom ñëpp ci Qurayshin waa Qurayshin la ñuy bokk. loolu mi ngi ci Saxiixu Buxaari yi ak Muslim dëppoo ji ak lay nekk ci Safru Takwin ci Bible. wax nañ ni bi Ismaayil di juddu booba Ibrahim mi ngi am juróom-ñett fukki at ak juróom benn. Ismaayil jëkk naa juddoo Isxaq mage na Isxaq fukki at ak ñett. Ismaayil moom la alxuraan melal ci ak lewet fa basharnaahu bi gulaamin xaliim. waaye ginnaaw bu yàlla wërsëgalee Ibrahima Ismaayil ci Hajara mu mel ni Hajar dafa daal di tàmbali yëg boppam di yëg teraanga jooju ko suñu borom teral. loolu yi bokk na ci li indil Saarata fiiraange ci digganteem ak Hajar mu sàkku ci Ibrahim ni ko danga koy soril nag yóbbu ko feneen ba dootuma ko gisati ndax mënuma dékku di nekk ak moom. waaye Ibrahim wéyal loolu yi Saarata sàkku ci moom wéyal bëgg-bëggam boobu. kon loolu moo sabab Ibrahim yóbbu Ismaayil ak yaayam Hajar ca doji Faaraan. doji Faaraan nag mooy suufus Makka jamono bi nu toll. kon gàddaay gi Ibrahima gàddaay yóbbu Hajara ak Ismaayil ca doji Faaraan te mooy Makka ak xew-xew ya fa am moom lañuy bëgg a nettali nii ci bunt bi. boo demee ci Saxiixu Buxaari jële nañu ci Ibnu Abbas radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nit ñi jigéen ñi jigéen ji jëkk jël ak laxasaay takk ko ci gannaawam muy diriku ci ay tànkam ba tànk yi du feeñ mooy Hajar mi yaayu Ismaayil. dafa jëloon lu mel ne laxasaay takk ko ci ndigg li buy dox muy buubu ci ginnaawam di far tànk yi ngir muy ragal fiiraange Saara. noonu la Ibrahim jëlee Ismaayil ak yaayam jamono booba Ismaayil mi ngi nàmp mu dem ba indi ko fii Kaaba gi nekk tey mu teg ko ci ron ak garab bu nekkoon ci tiim Zamzam ca kaw tiim jàkka ji ca kaw. boobu Màkka kenn newu fa ndox it amu fa mu dem rek teg leen fa daal leen di bàyyee benn mbuus bu def tàndarma ak benn mbuus bu def ndox daal di dëpp woon leen gannaaw. waaye Hajara topp ko di ko wax yow Ibrahim ana foo jëm dinu bàyyi ci xur wi kenn newu fi dara newu fi. waaye mu wax loolu ay yoon Ibrahima ana foo jëm da nga ma bëgg a bàyyi ci xur wi ci dara newu fi. mu ko waxee ay yoon gëstuwu ko. waaye Hajara laaj ko ni ko ndax yàlla moo la digal lii. Ibrahima doon ko tontu ni ko waaw. mu ni ko kon de duñu sànk. noonu la Ibrahima demee waaye nag ànd ak xol bu naqar rek ci tàggoo gi mu tàggoog jabaram tàggoo gi mu tàggoog soxnaam soosi ak doomam
waaye nag bëgg-bëggu yàlla dafa notoon bëgg-bëggam mu wommatu ñeel boroomam daldi wéy muy wéy nag ma ngay ñaan yii alxuraan di nettali di wax ni rabbana inni askantu min dhurriyyati bi waadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika almuharram rabbana li yuqimu as-salaa faj'al af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa 'ala allahi min shay'in fi l-ardi wala fi s-samaa ñaan googu la Seydina Ibrahima doon ñaan mi ngi wax yàlla ne ko yow sunu borom man de dëkkal naa sama njaboot gi ca aw xur ci xuru Màkka te xur wi amutum mbay ma dëkkal leen fii nga xam ne fi leen fas yéene tabax sa néeg bi bam ne inda baytikal muharram daf ma ne wax yu suñu borom la ndax néeg bi amagutoon waaye fiñ fas yéene tabax néeg bi muharram ji it muy tekki mooy néeg bi nga xam ne danga araamal ci nit ñi ñu di ko doyadal mbaa ñu sàkk ci moom dara lu ñaaw mun yàlla dëkkaluma leen ci xur bi day dëkkaluma leen fi lu dul ngir bëgg rek ñuy taxawal julli ngir bëgg rek ñu jaamu la te wéetal la yàlla yow sama borom mun yow sama borom na nga def xoli lenn ci nit ñi ñu jeng jëm si ci ñoom di leen ñeewant yàlla na nga leen wërsëgal ci barab bu sori bii na nga leen fi wërsëgale xeeti meññet yépp ngir ñu sant sa xéewal gii nga leen defal yàlla yow sama borom yow day xam nga li nëbbu ci sunuy mbir xam nga li feeñ ci sunuy mbir te xam nga it li ma nëbbu ci njàqare ci tàggoo gi may tàggu sama njaboot gi tàggoo gi may tàggoo sama soxna si te dara ump la ak lu mu tuuti tuuti moo xam ci suuf la nekk mbaa mu nekk ci kaw asamaan waaye mu ñaan gu daldi dem Hajara daldi tàmbali di nàmpal doomam di naan ci ndox moom yi waaye dafa dem ba lim yoroon ci mbuus mi jeex la fi nekkoon ci mbuus mi ci ndox jeex mu mar moom ci jëmi boppam doom ji it mar muy xool doom ji muy battal ñi ko mu daldi jóg ngir mënatu ko xool daldi gis ne Safa mooy doj wi fi gën a jege mu daldi gaaw dem taxaw ci kaw Safa daldi jàkkaarloog xur wi di xool ba xam ndax dana gis kenn nam déet mu xoolee gisul kenn mu wàcc ci Safa dem ci biir ba agsi ci xur wi daldi yëkkati ñaari përëgam daldi doxu ku farlu daldi ñukk ba dem ba ca xur wa ba jéggi xur wi dem ba ca doj wa ñuy wax Marwa dem taxaw ca kaw bam taxawee ci kaw daldi xool ba xam ndax dina gis kennam déet waaye gisul kenn loolu yi def na ko juróom-ñaari yoon di baagante saa bu demee ba ca kaw dojee mu taxaw xool ma ngay seen doom ja mu lacc di battal ñi ko mu jàpp ni rek dana faatu ngir mar ak yërmaande ju tarja Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu yi moo waral nit ñi di dox diggante Safa ak Marwa waaye bi mu demee juróom-ñaari yoon bi ba taxaw ci kaw Marwa la dégg ak kàddu mu daal di noppil boppam lay waxal kat noppil daal di déglu daal di déggaat ak kàddu mu daal di wax borom kàddu ni ko dégtal nga ma sa kàddu bu fekkee am nga ndimbal loo ñuy dimbalee far xool gis malaayika mi te mooy Jibril mu nekk ci bérébu Zamzam malaayika mi dafa ñëw rek daal di jeqi Jibril ñëw daal di jeqi ci am laafam ba ndox mi feeñ mu daal di koy kobas ba mu ñëwee daal di tàmbalee tànk ci ndox mi di sotti ci mbuus mi mu yoroon te boobu mi ngi fuur saa bu sottee mu fuur di génn di sotti muy fuur Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yal na yàlla yërëm ummu Ismaayil ndax bu bàyyee woon Zamzam mbaa bu tënkutoon ca ndox ma de kon Zamzam bët bu jege ndox lay doon am mbell lay doon mu neex te ndox mu jege lay doon waaye mu naan daal di nàmpal doomam
nee na malaayka mi wax ko ni ko bul tiit bul ragal yàlla du la sànk ndax fii néegu bi yàlla fi war a nekk boo xam ne sa doom ji ak baayam ñoo koy tabax te yàlla du sànk ay waa këram du sànk ay nitam du sànk ay ñoñam booba kaaba gi foofa aw tund la woon wu tunde wal mi di ko wër ci ndijoor ak càmmoñ nga xam ne saa bu walee wal mi di koy jaar ci ndijoor di ko jaar ci wetu càmmoñ noonu la continuer nekk fa moom képp ba mbooloo mu jóge Jurhum mu bokk ci giirug Jurhum jóge woon Saam jëm Yaman wala ñu jóge Yaman jëmoon Saam ci am commerce ñoo fa romb bañ fa rombee wàcc ci suufu Makka gis ay picc yuy biiw ñu ne xur wi de bañ fiy mujj ñun ndox xamuñ ko fi woon te picc yii de ndox la ñuy biiw daa mel daal di yebal nit jëmm mu dem seeti dikk ñu leen ndox la de ba mu ñëwee xibaar leen ni leen ndox la ñu jàll di jóg booba Haajara ma nga ca ndox ma ba ñëwee ñu ne ko ndax mën nga noo may nu wàcc fii di la wettali mu ne leen waaw waaye nag na ngeen xam ne ndox mi amu leen ci benn cër ñu ne ko waaw xam nañu ndox mi amu ci benn cër sam ndox la waaye boo nu mayee ñu wettali leen daal ñun ñu wàcc fi mu may leen ñu wettali ko. Ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu Ismaayil kat bi muy wax loolu it teewul bu wettal képp la bëgg ñu daal di wàcc wettal képp la bëgg moo tax sart boobu mu leen sartaloon ni leen seen yoon di nekk ci ndox mi daa mujj wàcc sart boobu yi ngir ñor gu ko wettal gën a ñor ñu wàcc fa nekk fa moom ba ñu wàccee dañu daal di yeble ca seeni waa kër ñu woo mbooloo ndax booba ndox dafa jafe daanaka tuxum nit ñi lépp ñu ngi ko daan teg ci sàkku ndox ak sàkku ab sàmmukaay rek noonu lañu wooyee seen waa kër ñu bari daal di ñëw sanc fa nag bam doon ay néeg yu baree bari foofu la ay kër yu baree bari foofu la Suleymaan foofu la Ismaayila màgge nag daal di jànge ci ñoom làkku arab ba mu màggee nag yéem leen ñu dencal ko fa soxna su bokk ci ñoom walanteeru Ibrahim ci doomam jooji muy Ismaayil kon noonu la Ibrahima bàyyee njaboot gi foofii ci xur woow wii ci Makka waaye nag fàttewu leen sàgganewu leen nit ndax daana def léeg-léeg mu ñëw fa seet si leen lii suñu borom di wax ba mu demee ba màgg nag ba mën a jëf li baayam di jëf war a mën a ba ànd ak baayam di liggéey war a mën a ber liggéey boppam noonu la Ibrahima génte ci biir nelawam ñu digal ku ne ko na nga rendi sa doom ji nekk na ci hadiis yu wér yi ñu jële ci Ibnu Abbas mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni géntug yonente yi ak wax wi la moo tax bu ñu ko géntee jàppee ko gént waaye dafa xam ne lii ak wax wi la ko jógee ci suñu borom waaye mu mel ni loolu nattu la gu suñu borom doon nattu ab xaritam Ibrahim ci di ko rendiloo doomam jooji nga xam ni ginnaaw bu mu demee ba def mag ba yaakaaratul doom la ko am nga xam ne da cay am mbëggeel gu tar mu di ko nattu ginnaaw bu mu ko digalee mu yóbbu ko ba ca ndànd fay fekk mu wàcc ko fa moog yaayam mu def ko ci ak muñ ak xol bu naqari suñu borom nattoowaat ko mu gént mu ni ko rendil ma doom ji mu doon lu yéeme waaye nag lépp rek sunu maam Ibrahim daal di gaawtu ci fas yéene def ndigalu suñu borom loolu daal di koy wax doom ji ngir loolu gën a mën a dalal xelam ak gën a mën a woyof ci moom ci mu di ko not rek di jékki-jékki di ko rendi loolu alxuraan di nettali ci aaya yii wa qaala inni zaahibun ila rabbi sayahdini rabbi habli min as-saalihin fa basharnaahu bi gulaamin halim falamma balaga maahu as-sa'ya qaala ya bunay inni ara fi l-manaami anni azbahuk fanzur maada tara
qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa allahu min as-saabiriin falammaa aslamaa wa tallahu liljabiini wa naadaynaahu an yaa ibraahiimu qad saddaqta ar-ru'yaa inna kadhalika najzi al-muhsiniin inna haadha lahuwa al-balaa'u al-mubiin wa fadaynaahu bi dhabhin aziim. kon sunu borom mi ngi nettali di wax ni Ibrahim bi mu gàddaayee aw nitam dafa ñaan sunu borom mu may ko doom ju baax, yàlla nangu ñaanam googi may ko doom ju lewet te mooy Ismaayil, mooy doom ji mu njëkk a gis. doom ji mu dem ba màgg ba koy koylu ba toll ci at yoo xam ni war naa mën a liggéey ànd ak baayam. Ibrahim dafa gis ci ay nelaw sun borom digal ko mu rendi doomam jooju di Ismaayil te muy kenn ku ko yàlla may. mu amoon ci yaakaar lool, amoon ci ak cofeel lool, waaye mbir moomu Ibrahima daal koy gaaral doomam jooji ngir nattu moom itam ak ngëmam fu mu toll ak ngir bëgg a dalal xelam. Ismaayil wuyu ko wuyu bu jàppandi ni ko yow sama baay defal li ñu la digal, bu soobee yàlla de danga ma fekk ma bokk ci way muñ yi. bi ñu demee ba nangu dogalub suñu borom ba dogu ci wéyal ndigal lool yi ba Ibrahim tëral doomam jooju muy Ismaayil ngir bëgg koo rendi, bi mu koy rendi it daf koo këpp kanam gi, mooy watallahu lil jabini, daf koo këpp di ko rendee ca gannaaw ngir bañ a jaakaarloo kanam gi ngir gis gi day jafe ci moom. waaye bi mu rombalee paaka bi ci baat bi nanguwut a dem, nanguwut a dagg, foofu la ko suñ borom wooye ne ko yow Ibrahim bàyyil rendi gi, li ñu bëggoon ci nattu gi ñu la doon nattu feeñ na, xam nañu lu leer ci sa ngëm, gis nañ ni ku topp nga, gis nañ ni ku gaaw nga jëm ci ndigal ci def ndigalul sa borom, te loolu yi mooy nattu gi gën a mag ci nattu yi, mooy imtihaan bi gën a rëy ci nuñ lay nattoo ci sa ngëm, mooy examen bi gën a rëy ci nuñ lay examen ci wàllu ngëm. léegi nag at mee nga ci examen yooyu, jëlal nag xar mi rendi ko jote ko sa doom ji. am na ci riwaaya Ibnu Isxaaq mu wax ni Ibrahim biñ ko digalee mu rendi doom jooju dafa wax doom ji ni ko, dafa ñëw ni ko jëlal buum gi ak paaka bi te topp ma ñu dem ci xur wi ngir ñu mën fee wuti mat. bi mu wéeteeg moom ca xuru Sabiir la ko wax li ko suñ borom digal, waaye Ismaayil da ko caa tegal ni ko kon léegi da nga may takk ba ma dëgër ba duma mën a baj-baji, te say yére it nga fekk ko ba deret ji du ci taq, ndax bu ci taqee mën naa wàññi sama yool te sama yaay mën na koo gis muy yokk njàqareem. te bala nga maa rendi it na nga daas paaka bi ba mu ñaw te nga gaawal rendi gi ndax mu gën a yombal dee gi. nee na Ibrahim ni ko ni'mal awnu anta ala ma amara allahu bihi, ni ko yow day aji dimbulee ju amut moroom nga ci ndigale sunu borom, ci sama borom digal. waaw ana nag lu tax wuute am ci kan lañ doon rendi. boroom xam-xam yu jëkk yi dañoo am werante ci kan la sunu borom digaloon Ibrahim mu rendi ko ci ñaari doomam yooyu, waaye ahlu kitaab ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne Isxaaq la. kon wuute ya ca am ci Ismaayil lañ doon rendi wala Isxaaq, ku ko bëgg a xool na dem ci téere ba ñuy wax qisasul anbiya te as-Sa'labi yu taalif ko tuddee ko Araisul Majalis. Safru Takwin moom la mu wax mooy Ibrahim yàlla daf ko wax ni ko jëlal sa doom ji muy nga sopp lool te mooy Isxaaq, dem ak moom ca suufus Moriya. waaye Ibnu Kasir moom dafa dàq loolu yi, dafa wax ne baatub Isxaaq boobu ñu ci dugal yahood yee ko ci dugal, ndax Isxaaq du doom ju wet, du doom ji nga xam ne mooy al bikru,
doom ju wéet jooju ko suñu borom wax Ismaayil la woon. daal ni yahood yi li leen jooy ci loolu mooy añaane guñ añaane arab yi ndax Ismaayil mooy baayu arab yi dëkk Hijaaz te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñoom. Isxaaq mooy way jur Yaqoob mooy Israil mi ñuy askanoo ñoom. ñu bëgg na ngëneelul teraanga jooj yi ñu bëgg koo xëcc jëme ko ci seen bopp, moo tax ñu wëlbati wax yàlla dugal ci baatu bi Isxaaq, waaye Ismaayila la mooy li wér. loolu na Ibnu Kasir wéral. wax na yit ni ba ci borom xam-xam yu jëkkee mu saxaaba yi sax am nañ ci ay werante ak i wote ba ci am ci ñu ci jàpp ni Isxaaq la, waaye loolu lépp moom Ibnu Kasir li mu ci jàpp mooy ñooñu dañ koo jële rek ci xam-xam yi téere yu jëkk ya jëlee ko ci ku mel ni Kaabul Ahbaar wala ñu mel ni ñoom. Ibrahim ginnaaw bi natt boobu jàllee mu delluwaat dem na lu yàgg, xelam demaat ci seet si njaboot gi. bi Ismaayil màggee ba jàng arab ba ñu xool ko mu doon jëmm ju yanu maanaa ci ñoom, ñu dencal ko soxna. foofu nag fi la yaayam faatoo. bi ñu ko dencalee soxna Ibrahima ñëw na fi ginnaaw bu mu takkee soxna mu Ismaayil di seet si njabootam googi, fekku fi Ismaayil mu fekk fi soxnaam. soxna si mu fi fekk nag xamutoon ni kii mooy baayu Ismaayil. Ibrahima laaj ko Ismaayil mu xamal ko ni ko dafa génn di rab bi. mu laaj ko seen mbir mu ne ko ci ay tartar képp lañ nekk di jànkonte, jàmbat ko daal naqarik jamono. Ibrahima ni ko ndax am nga fi dara loo mën a ganalee, aw ñam nekk na fi mbaa dara luñ naan. jigéen ji ne ko fii dara newu fi. mu waxee loolu nag jigéen jooju mel na ni yéemut Ibrahima daal, ngir ñàkk gum ñàkk gërëm loo dogalub yàlla ak ñàkk gum ñàkk doy loolu leen suñu borom sedde ak yokkat gi mu yokkat ci ab dund bi muy dund ànd ak borom këram boobu, ak nay gi feeñ ci moom ci ñàkk gi mu ñàkk indi dara luy nuru ay teraanga. moo tax Ibrahim ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko tani ko na soppi dëxu bunt bi, bant bii ci bunt bi na ko soppi. Ibrahima dem, Ismaayila ñëw, mu mel ni dafa yëg ni mbir dafay xew. bi mu demee mu wax soxna si ne ko kenn ñëw fi, mu ne ko ah kay am na góor gu fi ñëw gu mel nangam ak nangam, laaj na ma it nit ñuy dunde ma wax ko li am. Ismaayil ni ko ndax dénku la dara, mu ne ko ah kay nee na mi ngi lay nuyu, nee na nga soppi bant bii ci sa buntu néeg, bant bi ci bantu bunt bi na nga ko soppi. Ismaayil ni ko sama baaya daf maa digal ma tàggoo ak yow, kon fase naa la, mën ngaa dem seen kër. noonu la ko fasee daal di takk beneen soxna. ñu am ab diir, Ibrahima ñëwati di siyaare si waat njabootam koog yi, di seet si njaboot gi. ñëwati mu fekk Ismaayil génn di dox yi lenn ci ay itti rek, waaye mu fekk fi soxna su yees si mu takkaat. soxna si teeru ko teeru bu rafet, yaatal ko. Ibrahima laaj ko ni ko ndax am ngeen dara ci ak ganale, mu ne ko waaw, daal koy ganale ko, daal di koy teral, daal di laaj moom Ibrahima mu laaj ni ko naka seen mbir, mu ne ko noo ngi sant bu baax, dund bi yaatu na ndax ndawal la ñuy lekk amul benn jafe-jafe. daal di tàgg yàlla sant ko. Ibrahima ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko te ni ko nekkoon na saxal bant bi na ko dëgëral, bant bunt bi na ko dëgëral. daal di dem. Ismaayila ñëw ci kër gi ci ngoon gi, soxna si xibaar ko ki fi ñëwoon ak ni mel, won ko melokaanam, daal koy waxit lim dénkaane. Ismaayil ni ko kooku sama baaya daf maa digal ma téyele bu baax, wattu la bañ a tàggoog yow. noonu la Ismaayila àndee ak soxna soosu giirug dundam ba njaboot gi mu jot a am ñëpp soxna soosu moo leen jur. tabaxuk kaaba gi, Ibrahima ba tey dafa amaat ab diir bëgg ci Ismaayil ginnaaw bi mu ñëw fi ngir mbir mu rëy moo xam suñu borom daf ko digal, te mooy tabax kaaba gi ci Makka ngir mu nekk première néeg bi ñuy taxawal ci kaw suuf ngir jaamu yàlla, comme ni ko suñu borom waxe inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata. Ibnu Kasir day wax jële ci lenn ci borom xam-xam yi jiitu
wax na ni asamaan su ne dafa am benn néeg bu ñuy jaamu yàlla boo xam ni waa asamaan su ne ca dañuy jaamu yàlla néeg boobee ni kaaba gi mel ci suuf la néeg boobee mel ca néeg asamaan su ne rek am na néeg asamaan su ne am na néeg bu ñuy jaamu yàlla boo xam ne ni kaaba gi mel fii la mel foofa nee na sunu borom nag digal Ibrahima alayhi salaam mu tabax ab néeg boo xam ni day nekk ngir waa suuf ni jaamukaay yooyu nekkee di ñeel malaayka yi ci kaw ci asamaan si nee na sunu borom won ko béréb bi ñu war a tabax néeg bi ràññetleel ko loolu mooy li mu wax ne wa is ba wax naa li Ibrahima makaanal bayt Ibnu Kasir day wax ne kaaba gi mi ngi tolloo ak baytul maamuur dafa toll ak moom net yi nga xam ni bu néeg boobee daan woon ci kaw kaaba gi lay daan naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp it noonu lañ demee ak kaaba gi naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp yi noonu lañ demee ak kaaba gi ba muy juróom-ñaari asamaan yëpp Ibrahima ginnaaw bu mu jotee ndigal loolu mu ñëw ci doomam jooju fekk ko muy defar ay fet ci peggu sam-sam ba mu ñëwee ba mu ko gisee Ismaayil daal di jóg daal di koy gàttandu ñu daal di nuyoo wayjur ak doom kenn ku ne wane mbégte sa diggante ak sa moroom ginnaaw buñ jàmmante ba noppi nag la ko Ibrahim leeral li nga xam ni mooy itte ji ko tax a jóg mooy suñu boroom daf ko digal mu tabax ab néeg bu ñu koy jaamoo ci béréb bii daal koy joxañ béréb bi boobu mi ngi nekk ab janji boo xam ni moo gën a kawe suuf si kóor si pla ab janji daal la woon janji bu leen jege la ko joxañ ni ko fii la Ismaayil ni ko defal li la sa borom digal danaa la ci jàppale ci mbir moom yi noonu la Ibrahima tàmbalee di tabax Ismaayil di ko jot li doj yi wax ne ni Ibrahima dafa bi mu demee nag ba ci digg bi mu wax Ismaayil ni ko andil ma aw doj bu rafet ngir ma def ko ci ponk bi te mooy alxajarul aswad mu doon màndarga nee na Jibril moo ko xibaar alxajarul aswad mu jël ko teg ko foofii mu nekk tey jamono bi ñu tabax nag dañuy def saa bu ñuy tabax rek di ñaan suñu borom rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim yàlla yàlla na nga nu nangul ndax yaay kii dégg ak ñaan yaay ki xam lépp moom dañuy ñaane ba agsi ci wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim Ibrahim bi mu demee ba tabax bi yëkkatiku ba mënut a yëkkati mool yi mu am aw doj wum taxaw doj woowu mu taxawoon moom la ñuy tudde maqaamu Ibrahim def saa bu ak wàll matee mu tox dem ci wàll ga ca des taxaw ci doj woowu saa bu noppee ci miir bu mu noppi rek tuxal doj wi ca wet ga ca des noonu la demee ba tabax bi mat tabaxub kaaba gi mat sëkk doj woowu nag dañ ko taqaloon ci kaaba gi diir bu yàgg ba ci jamonoy Omar ibn Xataab radiallahu anhu mu randale ko tuuti ngir mu bañ a yàqal nit ñiy julli alquran tabaxu kaaba gi la junj ci aaya yi di wax ni wa is ja'alna al bayta masabatan linnaasi wa amnan wattaxadu min maqaami ibrahima musalla aaya yooyu suñ boroom mi ngi ciy fàttali arab yi xéwal gi mu leen defal mooy def gi mu def néeg bi mu doon néeg bu ñu wormaal mu doon dellukaayu nit ñi ñëpp ñu di ko jublu si ngir jaamu yàlla mu def ko mu doon néeg bu mucc boo xam ne bu am kóolute la képp ku ragal boo fa duggee mucc ku dugg ci xaram bi ku ne benn lor du la fekk muy mbir moo xam ni arab yi diir bu yàgg ba jëkk yonte bi di ñëw ba jamono bi ñu toll loolu luñ gëmoon li naka jekk nii ku mas a dugg ci kaaba ci xaram bi rek kenn du la fa fekk dara lu la naqari maqaamu Ibrahim bi nga xam ne nag sunu borom daf koo digal mu def ko ab jullikaay am na ñu wax ni mooy al xijr mooy lu ñuy wax xijru Ismaayil ci wetu kaaba gi nga xam ni mooy doj woowu nga xam ni am na ñu wax ni mooy doj wi Ibrahima taxawoon ngir di tabax kaaba gi am ñu wax ni déedéet maqaamu Ibrahim mooy xaram bépp li wër kaaba gi lépp ci la bokk
yàlla mi ngi junju ndénkaan bi mu dénk Ibrahima ak Ismaayil ci laabal kaaba gi ci bépp taq-taqu zaahir ak taq-taqu baatin. taq-taqu zaahir yëpp ma di koy bale ba mu set di ko fomp. taq-taqu baatin mooy lépp lu jëm ci ak bokkaale it ñu fexe ba soril ko ak jaamu ay xiram ak yëpp nañ ko soril kaaba gi ngir mu doon lu laab rek ngir ñiy wër ak ñi fiy sax ngir jaamu yàlla ak ñiy sujjootal yàlla. la alxuraan junjee ba tey ñaan gi suñ maam Ibrahima ñaan ndax dafa ñaan yàlla mu def dëkk bi na ko def dëkk bi nga xam ne des na ko sos mu wër kaaba gi na doon dëkk bu am kóolute moom itam na wërsëgal waa dëkk bi ña ca gëm yàlla ak bis penc na leen wërsëgale ay meññet ak ay yiw yu baree bare te ñaan googu suñu borom nangu na ko def Màkka mu doon dëkk bu am kóolute képp ku ko jalgati yàlla alak ko. loolu depuis jamono yu yàgg ba jamono bi ñu toll nii ku mas a gaaral ngir yàq def dara ci kaaba rek danañ gis alkande ju dal ci kawam ni mu xewe woon ci ashaabul fiil te mooy ña Abraha yabaloon loolu waxoon nañ ko ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. naka noonu wa Màkka ba tey yàlla defal na leen wërsëg bu bari ndax mboolem xeeti meññet yi dañ koy jël di ko importé di ko fa yóbbu jële ko ci xeeti ci gox yëpp nag gox bu ne rek dara dina fa jóge jëm fa moo tax suñu borom wax ne awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min hawlihim feneen fa mu waxaat dikkaat wax ni awalam numakkin lahum haraman aminan tujiba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min laduna. naka noonu la yàlla wuyoo ñaanu Seydina Ibrahima ci ñaan gim ñaan yàlla mu yebal fa ab yonante bu bokk ci seenu xeet di wax seenu làkk ngir ñu mën a am ñaari xéewal yu mat sëkk muy xéewalu àdduna ak xéewalu alaaxira. yàlla wuyu na ñaanu sunu maam Ibrahima googu ci yónni ki mujj ci yonante yi ci ñoom te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yonante bi daan wax ni man mii maay ñaanu Ibrahima di bégle ki Isa. kaaba gi nag noonu ko sunu maam Ibrahima tabaxe woon noonu la dese diir bu yàgg ba ni ko Qurayshin tabaxe ci atum fanweer ñett ci juddu yonent bi samson naaw yonent bi am na fanweeri at ak juróom la am wal ñëw yàq ko bañ jàppoon dana ko daaneel waa Qurayshin dëppoo ci màbbu ko tabaxaat ko ginnaaw bu xare ba ñuy tudda xarbul fijaar jàllee loolu waxtaane woon nan ko ci ba ñuy tudd tabaxu kaaba gi ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye Quraysh dafa mel ni dañoo gàttañlu ci ponk yi nga xam mooy ponki Ibrahima ya ci wàllu càmmoñ ga féete saam dugg si wut mooy ni mu mel rek jamono bi ñu toll. moo tax am na ci xadis yu wér jëlee ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko wax ni ko gisoo ni waa Quraysh dañoo gàttañ lu bi ñuy tabax kaaba gi ba ponki Ibrahima yëpp dugg si wut. nee na soxna Aïcha nee na man yonente bi teng ko delloo ci ponki Ibrahima ya nee na mu ni ko sa waa nit ñi li ñu gëj ci ak jaahiliya moo tax duma ko mën a def waaye bu ton loolu kon alal ji ñu denc ci biir kaaba gi te mooy ndàmbul ndencul kaaba gi dinaa ko def ci yoonu yàlla bunt bi dinaa ko wàccee ci suuf xajar bi dinaa ko dugal ci biir xajaru Ismaayil yi danaa ko dugalaale ndax loolu moo doon ponk yi ko sima Ibrahima tabax la. Ibnu Subayr ci ay jamonoom da ko defar comme noonu ni ko yonte bi junjee ci hadis bi comme ni ko soxna Aïcha nettalee waaye bi ko Xajjaaj rayee ci atum juróom-ñaar fukk ak ñett ci gàddaay gi la bind Abdul Malik ibnu Marwan ma doonoon xalifa booba ñu jàpp ni Ibnu Subayr loolu bi mu koy def ko def ci coobare boppam képp loolu moo waral ñu delloowaat ko nam meloon bu njëkk daal di yàqaat miir ba jëm wàllu saam ñu yàq ko ñu màbb ko
génnewaat xajaru Ismaayil ba mu beru daal di sakk miir bi doj ya ñu gas ko suul ko ci biir kaaba gi bunt bi nga xam ne moo nekk ca penku yi ñu yëkkatiwaat ko bunt ba ca sowwu it ñu sakk ko définitif noonu ni la mel ba fi nu toll nii ginnaaw bi ñu demee nag ba xam ne Ibnu Zubayr loolu yi mu daf ko def teg ko ci xibaar boobu ko soxna Aysa wax ni yonent bi noonu la mébétoon ñu réccu loolu lañ def métit lu ko mu naqari leen jamonoy Mahdi yu Ibnu Mansour Mahdi yu moomu diisoo woon naag imam Malik ci ni ko dama ko bëgg a delloowaat ci melo wa ko Ibnu Zubayr tabaxi woon waaye imam Malik ni ko li may ragal nag mooy buur yi bëgg a jàppe kaaba gi muy ab fowukaay ku ñëw di toje ka tabax di def lu la neex moo tax melo wi mu nekk mooy melo woowee ñu ci bàyyi woon kon moo ci nekk ba fi mu toll nii